le 4 mai bien sûr donc mu nekk loo xam ne aussi jaaxaloon nañu lool comme ni ñu ko waxee sànq par rapport ak somme bi ñu ne Adama Fall mel ni mu ñu xam lan lay doyee 70 000 coow li daal di ci bëri lool waaye terewul ne moom daal jamono ji ma nga ca kaso ba. Ndeye sa micro bi lu ko dal tey. xëy na faible c'est bon. oui ayca donc ba ma rafetluwaatee question bi ñu dellu si waat ci le cas de Adama Fall moom nga xamante ne nekkoon fee ca APR. donc nag gannaaw Macky Sall ba mu génnee réew mi. moom si boppam mu daal di décider ni chroniqueur lay nekk dem toog ci plateau yi donc gannaaw loolu nag amoon na ay problème yu jiitu woon ci moom ci li nga xamante ni délit d'opinion la ko jàppee ni moom lañ ko daal di teewee woon mais mën nañ jàpp ni cas bi bokkul ak la nga xamante ni moom lañ ko daan teewee parce que fi ñu toll cas de vol la ñuy wax donc umul xayri d'après les informations ki nga xamante ni mooy Mouhamadou Touré moom moomee mu daal di yónnee xaalis bi nag mu toll ci 70 000 francs ci suñuy koppar waaye 107 euros la ci kopparu jàmbur donc nag umul xayri moom mu recevoir xaalis bi moom moomee di Amadou Touré la mu xam ne rek mooy début bi moom Adama Fall doon na ko jël mu xam la ni ko dama juum ci li nga xamante ne mooy koppar gi ma la daal di yónnee moom tamit mu nangu ni ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Touré juum na umul xayri ca noonu nag début bi nee na su ko woowee mi ngi ko doon jot su ko waxee ni ko damaa soxla waat sama xaalis mi ngi naan ko waaw dinaa la ko transféré ba li mu mujjee waxante ak moom dani Adama Fall dani ko su ma wàccee ci ko plateau bi dinaa la ko envoyé léegi gannaaw nee na ba mu yaakaaree ni nag heure bi war naa mën a pare plateau muy insister di ko woo di insister di ko woo mu dem ba ab dur Adama Fall ci boppam daal di ko bloqué ba mu bloqué ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Touré après nee na moom muy mënatu ko jot mu jël beneen téléphone mu woo ci Adama ba mu ko woowee Adama daal di décroché mais ci kaw décroché boobu ba léegi nanguwul delloo ko li nga xamante ni mooy xaalisam donc umul ca noonee nag mu daal di décider dem porter plainte léegi nag moom ba muy porter plainte xamul woon ni Adama Fall la xamul woon ni Adama Adis Fall la moom dafa porter plainte rek pour porter plainte ba Sonatel daal di retracer appel bi nag la ñuy daal di gis ni ñu daal di def convocation mu daal di ñëw wuy ji ba mu ñëw wuy si la ñu xam ni ki nga xamante ne mooy Adama la moom nag mu daal di décider woon ci mois boobu daal di fay mais comme kay yoon ak yoonal dafa am donc du dangaa yoreel nit xaalis mu topp la ba sonn fayoo ko ngeen dem si kanam yoon dañ nga war kaa war a fay ñu ni ko loolu mënta nekk il va falloir que ñu yóbbu ko mandat garde à vue après garde à vue ñu daal di ko yóbbu mandat de dépôt jàppal ne umul xayri lañ koy toppee bokk na ci li nga xamante ni mooy retrait illicite via l'application maanaam mu daal di retrait xaalis bi nga xamante ni tey moomu ko donc loolu mi ngi xewee woon le 4 mai 2025 daanaka kon mën nañu wax ni ba muy dem di répondre ci convocation bu Salma ak ki nga xamante ni mooy Ngoné Saliou Diop mën nañu jàpp ni kon loolu amoon na bu yàgg mais Adama waxu ci woon gisuñu woon mu dem ci plateau ba wax ci gisuñu woon mu mës ci prononcé gisuñu benn yoon fu mu waxee ba wax ci loolu te loolu amoon na depuis le 4 mai te li ko jiitu mooy convocation bu biñ ko mujjee convoqué ba mu demee ba ni sax si buntu bi su ma demee bu fekkee ni damaa tooñ damay wax ni damaa tooñ damay baal ak ma dellu siwaat te moom daf doon faral di wax naan man Adama Fall kenn du ma tëj maa ngi dem maa ngi ñëwaat mais fi ñu tollu dem na jàllale nañ ko ndax le 4 mai non le 4 juin lay doon waaw ndax bu demee dinañ ko bàyyi ndax duñ ko bàyyi loolu beneen question la voilà donc umul xayri jubbal ak jubbante gi dafa mel ni ñu ngi koy sentir ba ci lii parce que lii du loo xamante ne lu njëkk la ci àdduna da ngay gis ku juum transféré nit kooku da ngay topp ci ginnaawam di ko neexal pour mu delloo la sa xaalis te alal gi sa alal la léegi nag umul xayri damaa yaakaaroon ni Adama ak lim ñu doon jaay ak costume bu rafet bi comme ni ko Capo di solee nii ak cravate bu dijj bi mu ñu daan def ak dàll yu mu daan siire maanaam habillage bi nga xamante ni Adama moom doon nañu ko wan naka te Adama du loolu moo nekk ci moom le pourquoi ma wax la loolu parce que alal gi ba mu demee ci moom bu fekkoon ni naru ci woon leneen lu jubul du ko retiré mën na ko bàyyi foofu man mën naa comprendre sax nga ni man retiré wu ma xaalis bi mais aw ma woon jot pour yónneewaat ko mais nag retiré naa xaalis bi man maa retiré xaalis bi loolu am ab njublang la ab truand la te loolu lañ ca jublu woon mooy vol nga ci jublu woon parce que alalu jàmbur moomoo ko envoyé nañ la ko dafa juum ana delloo waat alal ga mais da nga retiré alal ga teg si bloqué numéro bi nga xamante ni moo la envoyé woon xaalis bi moom dafa dem jël numéro xaritam woo la si pour nga mën a décrocher te ba nga xamee ni kii moo lay woo si numéro bi aussi bu la ci woowaatee doo ko jël
ba moom mu sonn ba dem porter la plainte je me suis dit que ne Adama waroon naa mën a moytul boppam lii yëpp parce que tey buñ ko envoyé woon mu delloowaat xaalis bi yow doo ko xam man duma ko xam Capo du ko xam ñi ñuy seetaan du ko xam kon nag tey bu demee ba problème bi ñu jël ko yóbbu ko ci penc bi ba kenn ku ci nekk di addu du ci jëm c'est parce que moom moo ko may sénégalais yi moom moo yóbbu foofu sénégalais yi alalu jàmbur ba fa la tutu surtout ñu envoyé la nit ki di insister pour nga delloo ko alalam xamoo lan la koy doyee xamoo ndax lim ko doon doyee ki mu ko doon envoyé li ko dal wala fa mu ko war a jëlee fa mu ko war a jëmee loolu mënul xaar xamoo aussi umul xayri nit ki nan la def ba liggéey 70 000 francs pour yónnee ko njabootam xamoo ndax loolu pour dund la xamoo ndax loolu dafa waroon a sauver vie xamoo loolu lan la ci jublu woon nga jël alal gi retirer ko lan nga ci jublu woon yow Adama lekk nga ci jublu woon mu rees parce que xam nga ni kooku mi ngi extérieur yaa ngi fii xalaatoo woon ni dina dem ba porter la ci plainte xalaatoo woon ni dina dem ba mbir mi yegsi fii bu ko géntee woon nii je me suis dit que ni du ko def mais lii umul xayri ba léegi day daal di andiwaat leneen lu muy andiwaat mooy jubbanti gi nga xamante ni tey jii nii nekk na slogan boo xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko andi nañ ko ci réew mi dañ koy gis léegi ba ci ay transaction parce que fii ñaata nit ñoo juum a yónnee xaalis nit ñu lekk ko dara du si mujj noonu nga ci yem kon lii benn leçon la boo xamante ni sénégalais yi dañ ko ciy tirer encore tey jii mu ngi wane ni képp kuñ fi envoyé xaalis te moomoo ko mën nañ laa yóbbu sa yoon te buñ la yóbbee sa yoon mën nañ laa topp waa umul xayri man beneen question bu may laaj mooy ñoom waa APR lañ ban problème la ñu am ak jël lu ñu moomul ñoom ban problème la ñu am ak jël lu ñu moomul Adama Fall ak ki mu doon ak li mu doon incarné ñu koy tudd ci dossier wu 70 000 francs CFA 70 000 bari sax ne woon nañu est-ce que juumuñu man ba ma ko njëkkee gis damaa ne est-ce que manqué wul benn zéro est-ce que sax du 700 000 mais 70 000 francs nga détourné ko yàq sa deru njaboot yàq sa deru jabar yàq say deru doom ci loo xamante ni warees nga ko war a mën a bañ a indil sa bopp bu delloo woon xaalis bi kenn du ko yëg mais fi ñu toll xayri fa mu nekk moo fa yóbbu boppam benn ñaareel ba il va falloir que ñu leeral ni kii nga xamante ne mooy Mouhamadou Touré alal gi ba mu doon jël di ko yónnee parce que dégg naa si ay version ñu ni patriote yi ci boppam ñoo bëggoon a tendre piège Adama Fall pour yóbbu ko si kaso bi je me suis dit que ni loolu amul kii ba keroog muy porter plainte xamul woon ni Adama Fall la mënoon na nekk Capo mën na nekk man mënoon na nekk yow mënoon na nekk ñu ñuy seetaan mais piège amu ci beneen bi si des dañu ni patriotes yi ñoo cotiser pour yóbbu Adama Fall kaso man je me suis dit que ni patriotes yi bu ñu doon cotiser pour yóbbu Adama Fall kaso du ñu yóbbu Adama Fall parce que Adama Fall am na ay supérieurs yu fi nekk am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo ëppoon grade fuuf biir APR nekk fii te tendre ñu leen piège mais moom bu fekkoon ne dañoo jóg pour tendre ko piège warul woon a tomber ci piège bi dafa waroon a garder dignité am daan ne lii moomuma ko dama koy yóbbuwaat ca kaka moom mais comme que retrait am na si man umul xayri man moom vol laa ko jàppee premier problème bi yëpp moom nangu na ni moom moo retrait moo génnee xaalis bi def ko ci poche am loo moomul nag umul xayri bis boo ko génnee def ko ci sa poche loolu vol lañ koy jàppee tey Adama waroos naa mun a moytul boppam kaa bii 4 mai nga wax depuis le 4 mai la woon 4 mai ba tey démb la lan presque un mois un mois nit topp la envoyé ma sama xaalis nga bloqué ko envoyé ma sama xaalis dootoo ko jëlati mu woo la si beneen numéro nga jël numéro ba mu la woowee su la si woowatee doo jël mais ban problème lañu am ak jël lu ñu moomul ñoom waa APR ñu ñoo dajale pour lan ko dañ ni patriotes yi ñoo ko tendre piège man je me suis dit que ni patriotes yi même bu ñu ko tendroon piège warul woon a tomber si piège bi déedéet moom bëgg-bëgg addunaam moo tax mu sàcc alalu jàmbur doy na wax en tout cas est-ce que yoroon na encore une fois je repose la mais man damaa yor fukki dërëm waaw d'accord mais bu fekkee ne man li ma ci jaaxal problème bi ma ci am personnellement mooy Adama Fall boo leen ko gisee Adama Fall mi ñu yàgg a gis moo tax ma ne Adama Fall est-ce que réellement kon jooyoon na fii ci Macky Sall ne Macky defal ko tus toog këram di yëqat loolu démb la de d'accord instant bi kan nga gis ñi nekkoon ak Macky des ci plateau yi di wax chaque jour nga dem ci benn télé toog fa même heure di wax parce que waxewoo benn ak sa sago parce que am nga loo fa yaakaar bu tax ngay wax amatuñu ñoom fu ñu naanee ñeex lii rek day wane ni comme day as li mu wax lii rek day wane ni léegi jeex na de kuñ ci envoyé xaalis si jàmbur ngay ne foo dof lu barke Sey Ibrahima Fall danga tu vas payer les pots cassés en plus doo xam ki la envoyé parce que vol la wala dara mais mën na am malade mën na am malade mu nekk hôpital
pardon ak ni mu amee surprise comprendre nga. juum ci numéro bi te xam naa ni selon ni mu juumee nii parce que bu enregistré woon numéro am dina ko gis ci Wave bi peut-être da doon tapé numéro bi peut-être juum. ah mais dafa juum loolu. parce que booy envoyé Wave mën nga envoyé direct ci numéro jàmbur mais mën nga jël numéro bi enregistré wu ko nga enregistré ko à partir ngay envoyé. ci envoyé boobu nag mën nga enregistré au lieu nga def 47 nga def 45. mu dal ci moom dafa dal ci moom rek.